bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ci bis bu tedd bii di jouru ajjuma di ci sàkku ci yéen ñaant di leen ñaanal ñu dellusiwaat ci li nga xam ne rek mooy suñu jataayu fàttalante ci alquran muy mudaakara ni ko suñ boroom waxee rek wala xad yasarna alqurana li dikri fahal mi muddakir moo tax ñu koy tuddee fahal mi muddakir ngir laaj rek kan moo bëgg a fàttaliku ñu ànd ak moom def ay fàttalante ci biir alquran ndax day loo xam ne suñ boroom moo ko wàccee wax ne lu tedd la lu barkel la waaye nag luñ war di settantal la di ko jàngat kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun waaye li yadabbaru ayaatihi wa li tadakkara ulul albaab kon ñu ci def ay settantal di ci jàngat am na solo tey nag insha allahu taala ñi ngi doxantu ci saar bi nga xam ne mooy sóoratu Huud di ab yonent bu yàlla yónni woon ci kaw suuf saar bi moom lañ ko tudde ndax suñ boroom daf ciy nettali ay mbiram waaye saar bi xam nga ne yonent yi mu nettali seen mbir bari na ndax yonent yàlla nooxin la njëkk a nettali teg ci yonent yàlla Huud teg ci yonent yàlla Saalix ak yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Shuayb ba ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp kenn ko ci ne ci ñoom tudd na ko nettali ci moom dara tey nag ñu ñëw ci aayaat yi nga xam ne moo tàmbalee ci juróom benn fukk ak ñeent 74 ci lañuy tàmbalee jël nag ay quelques aaya rek ndax liñ bëgg a nettali ci yonent yàlla nooxin ci la jëm moom lañ bëgg a waxtaane xam naa dana laaj temps bu gudd ngir mu doon mën a mat te waxtaan wi ñu ngi ko bëgg a tënk rek ci 40 minutes ñaar fukki minutes yu njëkk yi mooy doon benn xaaj bi ñaar fukki minutes yu mujj yi nekk beneen xaaj bi ci des kon lépp ci xisaab moom du ci xaj waaye dañ koy tënk rek fexe ba tomb yin ci soxla ngir ñu jariñoo ko moom ñu mën koo génnee ñu jàngat ko incha allah yonent yàlla nooxin alayhi salaatu wasalaam di ko xam ne buñ ko jàngatee da ngay fekk muy ko am pas-pas ak pëstéef ci li ko yàlla yónni woon ba tax na ñu koy limaale ci ulul azmi yonent yi gën a dogu yi gën a dëgër te gën a feeñal ak njàmbar ca leen yàlla yónni woon mu nekkoon ku sonn lool ci dundam googu di ko yàlla di yónni fekk na mu am ñeent fukki at waaye woote na lu mat junni at yu manki juróom fukk te taxul sax mu am ci mbooloo lu mat téeméeri nit juróom-ñaar fukki nit wala ñenn ñi ne juróom-ñaar fukk ak ñaar lu toll noonu rek la amoon ci mbooloo ci woo xam ne woote nga ci lu mat juróom-ñeenti téeméer at ak lu tegal ñu sonaloon ko lool ci ay kàddu lu nañu di ko wax bu mujj sax romb foofu di ko fitnaal nañ ko ba tàyyi daanañ ko dóor lool daanañ ko dóor ba mu sonn sax léeg-léeg waaye du tee rek moom bu jógee di wax lam daan wax di def lam war a def ni nga koy gis noonu ko sonn la ci li ko yàlla yónni woon waaye tiwul fu mu fi toll rek nga gis muy wane positif bu mat sëkk ci digganteem ak boroomam ak itam taxaw ci ubudiyya gu mat sëkk doon ab jaam bàyyi yàlla di yàlla loolu lépp day feeñ ci doxalinam nga di ko gis incha rabbi su ko defee kon sunu boroom subhaanahu wa taala ci fim ci tàmbalee waxtaan ak ñun mooy walaqad arsalna nuuxan ila qawmihi inni lakum nadirun mubin allaa tacbudu illa allaha inni axaafu alaykum cadaaba yawmin alim فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي رأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين sun borom nag ca suratul araf am na aayaat yum fa indi du ñàkk léeg-léeg nga dégg ma wax loo xam ne foofa laa koy tibbe suratul shuara itam ci isib boobu ñu xaaloo nu'minu indi na fa ci loo xam ne ci moom la bokk kon suñ boroom moo ñuy nettali dara ci yonent yàlla nooxin yàlla nag
alquraanam ji dafa neex lool ci dégg neex itam ci jàng neex nag ci ak settantal ndax yàlla ni muy nettalee moom moo neex waaw boroom ni muy nettalee mbir ak bu ko bëggee nettali fa muy jaar ba wax rek day am solo lool boo xool ci Shu'araaw suuratu Shu'araa nga xam ne ci la rangé le yonent yu bari tudd leen boo seetlu da ngay gis kenn ku ne buy dugg ci xisaam fi muy jaar day jekki-jekki rek ne kaddabat nangam maanaam giir sàngam de weddi woon nañ seen yonente sàngam mel ni mu ne kaddabat qawmu nuuxil mursalin wax ne nit yonente yàlla nooxin yi de ñoom weddi woon nañ ko id qaala lahum axawhum nooxun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin da nga seetlu ko fi mu ne wax bi nga xam ne moom la yonente yàlla nooxin wax yonente yépp moom lañ waxoon ndax nee na kaddabat qawmu nuuxil mursalin niti noox yi dañ ko weddi woon na noox ma yàlla yónni woon kañ lañ ko weddi id qaala lahum axawhum nooxun alaa tattaquun mooy ba leen yonente yàlla nooxin woowee ci yàlla ci gëm yàlla ak wéetal ko ne leen inni lakum rasulun amin man ndawul yàlla laa lu yàlla wóolu yónni ma ci yéen kon nag fattaqullaha wa atiuni ragal leen yàlla te ngeen topp ma jaar ak yéen fi ma yàlla jaarloo ne leen wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin sakkuma ci kenn ci yéen mu fay ma ndax sama pay ci yàlla rekk ca la nekk loolu mu wax foofu fi mu ne nii boo seetloo bam jàllee ba ne kaddabat aadul mursalin tam loolu rek la ca teg id qaala lahum aqawhum huud alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin bam ne kaddabat thamudul mursalin muy nit yent yàlla saalix it loolu la ca tegoon mooy is qaala lahum aquhum saalix alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin ba ci luut sax kaddabat xawmu luutul mursalin id qaala lahum lañee waxoon rek la wax aquhum luut alaa tattaquun la wax inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiuni wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin ba ci yonent yàlla Shuayb bi mujj sax muy kazzaba asxaabul aykatil mursalin id qaala lahum Shuaybun alaa tattaquun ñoom ñëpp ñoo bokk jenn wax seen discours daal mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te ngeen ragal yàlla te topp ko su ko defee nag foofu la suñu borom di jaare nag daal di dugg ci xissa ba daal ci nettali yu am solo nga xam ne buy nettali ni muy duggee ci biir xissa bi ngir nettali ko dafay am solo lool nga xool fii suñu borom dikk nag nañu wala qad arsalna nuuhan ila qawmihi inni lakum nadirun mubin wér ne nañu yàlla ñoo yónni woon nuux ci ay nitam mu dikk xupp leen waar leen ngir ñu gëm yàlla te wéetal ko ne leen allaa taabudu illa allah ngir ngeen bañ a jaamu kenn wala lenn lu dul yàlla daane nii axaafu aleykum azaba yawmin alim maa ngi leen di ragalal nag ci yéen mbugalum bis boo xam ne bu dalee ci seen kaw dana metti muy mbugal mu metti maa ngi leen koy ragalal ci seen diggante ak seen borom ci bu ngeen ko gëmul te wéetal ko nga xool nag yonent yàlla nooxin bi mu waxee rek ni ay nitam def ak moom lañ njëkk a def mooy wax ko ay kàddu yu doy waar ngir wan ko ne ñun gëmuñ la te it nawloowuñ la ndax tuuma jiñ ko njëkk a wax ci wax ju ñaaw fiñ tàmbalee ci xas daal bu ma ko mënee tuddee xas luñ ko doon wax ci wax ju rafetut lañ njëkk a wax mooy dañ ne ko na nga xam ne nit dong nga ne noonu nit njaay nga ne noonu bu doon ni ko wolof yi waxe nit rek nga la ci topp ne ko na nga xam ne it gënoo fi kenn nga gëmut la ci topp mooy bu fekkoon ne Moussa Mbaye la ñuy waxal dañ ne ko da ngay fen njort nañ ne fen képp ngay def la ci topp mooy dañ ne ko itam ku réer nga na nga xam ne da nga réer ak réer moo la jàpp yii lañ ko njëkk a wax
te loolu da nga koy gis ci nit ñi da ciy yomb lool bu nit waxee ñu nit dong la ne noonu gënu fi kenn moo tax bi mu waxee fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi alquran ak saa bu ne fa qaala almalau rek almalau lim jiblu ci léppi mbooloo ma waaye kilifay mbooloo ma la ci jiblu ñaare yonente saa bu dikkee rek ñi njëkk a def divi ci kanamam mooy ña nga xam ne ñooy borom barke wala ñoo nekk borom daraja ya nga xam ne seen kàddu mu yóbbaale kàddu ñëpp nga xam ne ñooy wax comme ni nga koy gisee ci réew rek wala dëkk léeg-léeg ñu ne waa Sénégal nee nañ nangam te waxoo te waa Sénégal la ñuy wax kon dafa am ñoo xam ne day mel ne ñoo ngànk kàddu réew mi bu ñu waxee rek mu mel ne ci turu réew mi lañ waxe bu dee dëkk itam léeg-léeg nga dégg ñoon waa dëkk bi nee nañ nangam te fekk kilifa yi dëkk baa wax rek loolu mooy xaalal malaw alladina kafaru ña nga xam ne dañoo weddi yàlla ba noppi bu doon kilifa yi nit ña nga xam ne dañoo weddi yàlla ñooy wax ne ko maa naraaka illa basharam mislana nit dong nga ne noonu gisuñ la ngay lenn lu dul nit ne ko maa naraaka tabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ra ñaareel bi itam gis nañ ne ñi la topp ñu jëmul fenn ay nit ñi suufe te gàttum xel ñoo la topp wa maa naraaka tabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ra nit ñi suufe ay xalaat te gàttum xel dong ñoo la wër kon li ngay woote du dara da ngay woote bu amoon njariñ kon nit ñu am njariñ ñi nekk fi yow te loolu mooy la yéefar yi màkk yi doon wax yonent bi rek naan ko li nga nekk bu doon lu baaxa kon gaa yu ñàkk solo yooyu nga xam ne ñoo la wër duñu jiitu ci yow law kaana xayran ma sabaxoona ilay bu doon aw yu la kenn duñ ci jiitu nga xam ne am na ñoo xam ne seen nattukaay mooy balaa mbir am solo rek dañ fay fekk ko am solo te fekk mbir mu am solo sax ku am solo fay ne waaye fene ñoom kin jàppee ko am solo modul ko am solo ñoom maanaam balaa mbir am solo dañ fay fekk borom alal wala borom barke fekk sax loolu du mbir mi dëgg-dëgg waaye lu am solo nu ne ko am solo fay ne donte sagar lay sol moom moo am solo ndax lépp lu am solo ku ci yàlla gindi ba nga necc rek yow da ngaa am solo donte amoo dërëm boo reeree it da ngaa am solo waaye nag nit ñoom ñoo am gisinu buñ ne lu am solo ku am solo ci ne pour ñoom kan jàppee ko am solo mooy ku weccetam ku poosam am weccet te fekk mbiri yàlla aju ko foofu wara ñu ne ko gisuñu ñenn topp la ñu dut ñi gën a suufe te gàttum xel ñoo la topp doole ci ne ko wama nara lakum alayna min fadlin te it gisuñu benn ngëneel boo xam ne gën nga ko kenn nga gënut loolu na nga ko xam ne ko bal na dunnukum kaadibin te sax ñun dañ leen a jàppee ngeen di ñoo xam ne li ngeen di wax du dëgg ne ko dañoo jàppit ne ku réer nga ba tey inna la naraak fii dalal mubin wax na ko ci laaraaf foofu sax yonent yàlla noohin daal di tontu moom ndax teggituuma baax na lool daf na leen man laysa bi dalaala man réeruma loolu na ngeen ko xam laysa bi dalaalatun ak réer nekkul ci man walakinni rasulun min rabbil alamin waaye ndawul yàlla laa lu mu yónni ci yéen te it sa uballiqukum risalaati rabbi li ma yàlla yónni ci yéen danaa ko jotal wa ansahu lakum wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun man dama ñëw rek ngir laabire leen ndax xam naa loo xam ne yéen xamu leen ko wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun xam naa ci sama borom loo xam ne yéen xamu leen ko bëggun leen a gindi dem na ba ne leen sax awa ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yunzirakum wa li tattaqu wa la'allakum turhamun ndax da ngeen di yéemu ci yàlla wàccee nit ne yéen maanaam ndax da ngeen di yéemu ci yàlla yónni nit comme yéen ku bokk ci yéen surtout xanaa li waroon nekk kiimaan kay mooy ñu doon ay nit ba noppi yàlla yónni fi jinne ba malaayika su ko defee ñu ne ko ñi mënuñoo composé ak ñoom waaye nit ne yéen kay bu ko yàlla yónnee ci yéen kooku kimtaan néew ci awa ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ndax da ngeen di yéem yàlla wàccee ay kàddoom ay waxam ab téeréem ci yéen ba noppi jaare ko ci nit koo xam ne nit la ne yéen te bokk ci yéen ala rajulin minkum te dafa dikk rek la yunzirukum wala tattaqoo wala alakum tarhamun ngir xupp leen ngir ngeen dellu ci seen borom wekk seen borom jëfe ndigal bàyyi tere ndax ngeen am yërmandeem lii de la waaye teewul rek fa kaddabuhu ñu weddi ko
daan ko teg fitna yu metti ak i coono suñ boroom nag ne fa anjaynaahu wallazina maahu fil fulki wa agraqna alladina kazzabu bi ayatina innahum kaanu xawman amin ci la ko suñ boroom ba mu fii demee ba ci mujjante la ga ca la ko yàlla yàttloo woon gaal ga ba nam ci mucc moo ñim àndaloon ñi ci des ñëpp mu labal leen mu taxaw ne leen yaa xaw mi maanaam qaala yaa xaw mi araytum wa in kuntu ala bayinatin min rabbi wa aataani raxmatan min indihi fa amiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha kaarihun mu leen yaa xaw mi yéen sama nit wax leen ma rek araytum in kuntu ala bayinatin min rabbi man su fekkee dama téye ci lu leer loo xam ne dafa leer naññ ci man ma xam ne lii ci sama boroom la jóge moo ma ko xamal te lii moo ko def ci man waatani rahmatan min indihi mu wàcce ci moom ci man yërmandeem yéen nag bu dee ci af suma jàng fa ummiyatan alaykum maanaam ñu gumbal leen ci ba mënu leen koo gis bu dee war suma jàng fa ummiyatan alaykum maanaam daal yàlla def na yéen mbir yi da ngeen ci gumba gis-gis bi ma ci suñu boroom jox amu leen ko yéen léegi nag anulzimukumuha wa antum laha kaarihun anulzimukumuha mooy ndax dañ leen di forcer nag ci gëm loo leen ko te fekk yéen da ngeen ko weddi wan ko ginnaaw wa antum laha kaarihun ndax dañ lay def li ñuy wax ijbaar ci mbir yi ngir ngeen gëm ko anulzimukumuha jooju bokk na ci baat yi gën a gudd yi nga xam ne bu ñuy lim baat yi gën a gudd ci alquran ci lay bokk anulzimukumuha mook fa asqaynaakumoo jooju ak la yastaxlifanahum ak fas yakfiikuhum baat yu gudd yooyu anulzimukumuha nag baat la boo xam ne même boo ko bëggoon a tekki ci yenn langue yi dañ naan ñaare danga boole ay baat yu bari mu door a indi maanaam benn baat bi ci misaal bu fekkoon ne ci anglais la nga bëgg a indi anulzimukumuha pour tekki ko boo ko doon wax ci anglais da nga boole lu mat juróom-ñaari baat mu door a tekki benn baat bi shall you compel you to aspectic boo ko doon wax ci anglais la nga wax shall you compel you to aspectic shall we compel mooy force mooy ijbaar googu fi ne loolu boo koy xool juróom-ñaari baat la muy tekki nag benn baat fii ci arab muy anulzimukumuha mooy tax dañ leen ciy force ngir ngeen gëm ko wa antum laha kaarihun te fekk yéen weddi ngeen ko jàll na leen wayaa xaw mi yéen sama nit man day laa asalukum alayhi maalan laajuma leen alal de laa asalukum alayhi maalan lii ma leen di woo laajuma leen ci alal ndax in ajriya illa ala allah sama pay déet muy nekk ci fenn ba leen lu dul yàlla rek moo yor sama pay loolu nag ci la nekk dem na nag ba mujjoon ñoom ñu egg ci naan ko ñun ngir ñu mën laa gëm faaw nga dégager gaa ñu ñàkk solo ñi la wër ngir ñu mën laa gëm ñun même yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga ne eggoon nañoo ak moom foofu moo tax yonent yàlla nooxin bi moom itam demoon nañ ba egg ak moom fu toll foofu loolu moo indi lii mu ci teg ne wa ma ana bi taaridi alladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni araakum qawman tajhalun ndax boo xoolee ci Shu'ara ci suuratu Shu'ara lañ ko waxe woon ne ko anu'minu lak wa tabaaka al arsalun boo koy xool sax bopp isib la maanaam qaalu anu'minu ndax dañuy gëm làkka ñeel la mooy ndax dañ lay gëm te fekk wa tabaaka al arsalun nit ñu doyee dañu suufe ñi rek ñoo la topp pour mel ne ku koy wax ne daal boo leen dàqoon daal bañ sore la ñun mën nañoo dikk gëm la waaye comme li fekk ñu ñàkk solo ñi nga ànd ak yow daal ñoom duñ la gëm loolu moo indi mën na leen wama ana déet man bi taaridi alladina may dàq ñi nga xam ne amanoo dañoo gëm yàlla ñi gëm yàlla ba ànd ak man duma leen dàq mukk ndax kat innahum mulaqu rabbihim dañuy dajeeg seen borom te yàllaa tax ñu topp ma parce que yàlla lañ gëm walakin yi waaye man kay araakum yéen laa gis ngeen di ñoo xam ne xaw ma nit ñi ngeen ñoo xam ne te jaxaloon na da ngeen a réer maanaam yéen ci seen bopp yéen a réer rek waaye bu ngeen xamee ne liñ nekk dëgg la war rek mooy gëm ak ku ngeen mën a fekk mu ànd ak man da ngeen a war a gëm waaye da ngay dàq ñii la war ngir ñu gëm la mooy leen déedéet man moom maana bi taaridi allazina amanu innahum mulaqu rabbihim walakin ya araakum xawman tajhalun waaye yéen ci seen bopp yéen a réer
loolu la yonent yàlla nooxin wax ak ñoom. xam naa kon dañuy dellusiwaat ci xaaj bu mujj bi rek incha allahu taala jéema tënk bu baax li des ci xissa bi.